ne fatileira Konyra mai bas nur ñu fi tene yona Podire modi fati gantira Fato kora dando kora namne yarwa Intan ne fatileira Konyra mai bas nur ñu fi tene yona Podire modi fati gantira Fato kora dando kora namne yarwa Kentan fatinge madoro Kentan agare pejamuro Namukuleira inamukumbira Fatinge moro kike moju nonoro Kifuhin why peace and love You're from me Kentan in the dunia Fijam ayolajam My Kentan Islam manana Eti heuna ngambekte wala naka Gendan wanayatanga Kangan nau Nun wero gafina nebe gentan Bugami mbangairo Gentan de fatileira Kono ngai kasnur Nyofitena yona Podira mondi fatidantira Fato kora dando kora namne yarwa Gentan ne fatileira Konyra mai bas nur ñu fi tene yona Podira modi fati gantira Fato kora dando kora namne yarwa Dekando day wale Nanyu ba di mandi bale Gis nañ xale ñi fi juddu tey ji ñëpp ci wara bàyyeen mais du yomb góorgóorlu lay doon nañ ci jàpp doon benn lam ndaxte gis nañ ñu le fi jëm lépp ko wara am muy dem di law man de bëgg naa sama dëkkandoo saa yu ma amee nakar ñoo may jàppale man de fonk naa samay dëkkandoo Sayu may joy ñoo may famparangoñ man de fonk naa sama dëkkando man de naw naa sama dëkkandoy nana bëgg naa leen sant naa leen jokko njaan dëkkando jokko njaayen Kentan ne fatileira Konyra mai bas nur ñu fi tene yona Podira mondi fatigantira Fato kora dando kora namne yarwa Gentan ne fatileira Konyra mai bas nur ñu fi tene yona Podira modi fatigantira Fato kora dando kora namne yarwa Kentano yungates ten refo yones grand ref Ousmane Kadi mi ref Ousmane Kadi waaw Ousmane Kadi université nam gen fafa ko waaw mais nam ga to ñal nek xaye an kalmundor am jira an grand bagni afia open press mais gen binne mar fafa ko nam nu nga journée xaye journée fa nek arriva ngeto contanten bo parce que ka war ina miño jega ref na immo fu betele a ine journée fa ne dal bugal ma bugo bisid sate fa ne na sate fa ne profitin men inowe ke ndefa acafu men ille in sate vane de contanten bo a préparer in de ambaruna préparer it nam dal du genawe ngarna mek xay genarwe iteru o haden fa ateru ha musu ndal na den ci haden de ñam ay yer bangiñ c'est grand mais nu mbaja tam ti jegit ka tigi he jegit ka ngel ne na sate vane na aren babu jey njay har fa xadum mbaju ten ke i pare na mbiten xay koy ten refe pire ke andone denam bogdu tena fogtu entraînement fane na sate vane den defa bi sate vane waga xana mbiten ciosan a ñiro pay bal yaay makina sate vane yit xana laliten ciosan ne na sate vane jërëjëf i kontaan na nun rek to ñaanana nun meke farona roga baatu grado le
waaw in way njega meke Ousmane Poulo a gen meke mbine Mar Fafa ko i ngar interroger in ñaal neke ando naye te ref ñaal spécial grand os namo koy neke rek mbi ça va bien a ñaaƴa kay wa nam ga to ñaal ne ñaal ne xaye ƴak content ten rek gannaaw ya am ne open press de Dakar visitel meke Mar Fafa anu yegu ten non yeg fam maak parce que a refa tiga i miñ ina mbug tellement koy te jeg na saate fe fop a content na ten trop ñaanana o yaalum rek ku xate yootu o xaten roog a yooɓanin i bugano gérer normal tellement ko ku gar ina meen ren o xadanga o ɓisid lakas mbaan naga dal i mbugtun le 10 moom kay pare a comme d'habitude rek comme d'habitude rek wallahi de waaw maaf ngata fafa ko neke wallahi kaga i mbugu de inchallah Gadnoun TV moom a refange ziare a den to gidma den mosuke de mbiya leya den rek keke de moof be den def télé fa adna fopay adna fopal leya saate fo koy ziare anun aussi ta ngidma nun mosu keke nu mbiya rek nu miño ndefa xa kiida kiid moof bete refana in meke roi des arènes kaga fop adna yene ano den inchallah jërëjëf a mosa journée fe de xeƴa njega teen mbégte fam maak nga e tamit o yaalum te njallun parce que a jal angiran keke ngat keke ma Dakar refna bo meke ngari teewani din ke refna bes fe ten kon bes fa maako o yaalum a meng o fa bes fe i naga dal tin ga tan zone fe saxo sax i mbacun i nu xa kiina a yakartina mbégte rek i mbaaj tan naga mbogin fo ya bes fe côté mystiquement moom i njega yaakaar no xe andoona yee ten waru jàkkaarloo fo kene oxete warna xetit parce que i njega yaakaar a sada entraînement to a fonka an a respecter an i conseil fe cookan te a saɗakino rek an we andoona yee den defa ciñum parce que Mar Fafa ko nu xa anduna rek anda ye buge defet kon nu xa te yoonta rek a weltan jambar waro ref jambar jeg fulla fo fayda saate in kene andu say nu xa de a jeg na ko mba rek no sax nu xa refna in naguno mbelta bo ya te rok ka ngel i pare a no sax nu refna daal pour ndam merci jërëjëf Mbagnick ak sa waay waaw Sab te mani camera bi ka hay chat har fa chafof meke ni nyal nek na Kalmundor wa kelna chafof meke hay umpayo leng to hugo nan nga ka warna def on de bes xarites te xewu Kalmundor open presum awar lo ma fi le 10 avia open presum fitan meke mar injaatem fiyata njaatem mbekte def contentement fa mak na ino gandun fa illi salum ke fop parce que kenal da njom rek awaro bato nom to mete genna parce que njom ganga boge hanne serer yande njoy njom imrambo nom tidmen hanne bon tinu ka mbika njom bo nom to me mako we den la in ciosani njom en kenn ciosani njom en ñewta njom ne bon nak bisi da me kente open press ni gram Mbagnick parce que ñew ka na nga refi affaire njom
mi foten bon naka huɗanga ka no fe open press e nu jamo daw kam te yehnama to ñaxno ye gar kama gar parce que mi foten ñëwaana ñëw daal d'accord chat machallah indi ki question fi poser kam xay on nga ka conseil Mbagnick pour le 10 comme conseil kan wa na ka conseil le 10 xane le 3 fa ñal ne fa dami na fi gen heñum na ma fi ga bisi ñal ne ma fi ken le 3 te mu open press maka imar fofo njaabi dam jeeya kon kep ñu def na mbir def fantasia se fe ya ma fe goma fofo njaabi dam to gan to kasum afele fele heñ quoi o xoyit morom ke paw pour morom ko yofo morom ko yonta mboro te fo mboro am si jamma ko mboro nga soutenirom rawatina kara fi open press kana xadi journaliste kadi dangal me ko bo Dakar ngara so biido manne bon nako na ma fi ke le 10 bessan ke hanete wolo jang lu ko tin papotin on nak mi kat aje ka coduma goy avertissement fana coduma goy le 3 le 10 fadanga wa moro appliquer no yalo rek sante yalla pa mais inga no suma waaw no biya piel cosaan tigi no biya piel mbir no biya piel aada no biya piel sportif ndigal ci mobilisation waral ken waaw ga ano rek nama ngondo mbugo mbog fo kay programme fe rek ndax anante a jega ngan rek ino hop njegun kon o serera hewdo nga rek fop mbaru ngeno xandam ndax keke mom dara rahiran o leng andire o hegena loj o leng andire hegena sulu o leng andire hegena amune pour fop ino pour dendal ino fop mbogu kon keke affaire ko na solidarité afa wata amosamos ata tax tamit mbir ne jek courage pour wago jall ndafet lo andal mais kon message o lancer kan torgan gala ñu ne open press bo xay ñu ko ala 10 kon message o lancer kan waaw lane te gorgollo rek ndax keke mom dara rahiran gar bo saate o fi keke meke mom dara rahiran xan para ke kontaan xan ñu hop kontaan ande wo feke yega den ndax keke xale kan le 10 ko kuma torgan la nga no war nga no as xaye war no as ñaale na garal 10 kuma askan ke askan fop bo terefe o ñuul e kan as terefe ba te mo so wecci saate fane parce que saate fe chaque jour o mbe ci ñum kon ba te mo so wecci fa saate fe muk to ga am pas faaga no ten ne saate fe jektine yakar no ten ga ame a jega yakar na saate fane to ga ame mete biska gon saate fe xana ma kawina trop ndax nit du waye lu dul amul barke alcorane man li la am sama dëkk bi la paix dans les îles billahi la paix dans les îles initiative bi ci kan la jógee ak kan moo xalaat li man mako initiative bi ak samay mag parce que dama gis jàmm moo dafa neex parce que dama gis ne suñu dëkk yi mooy loolu xam nga yàlla dafa dugaloon am benn safaan am si diggante bi ma nekk xale nekk ndaw si dëkk bi maa si gën a ndaw maa si gën a ñàkk xam-xam mais man maa initié loolu bugg a boole ñëpp ñu doon benn boo gisee booy yëpp dëkkuñu fii ñii marlooj lañ jëkke ñii marsulu ñii ba munde ba jonwaar gis na caat grand champion sama mag la sama lépp la kii aw ma fayam barke alquranu karim aw ma fayam yàlla laa koy bàyyil fu mu jub non lii lancement bi la rek lancement bi la bilaay walaay lancement bi la incha allah ñoo far non ndam rek prib dib bi rek bu mu ko faatee waaw ñoo far jafes meke dara waraliran rokidam men rek gir Grand Mbagnick parce que Grand Mbagnick aussi ka refo kiino xa andoona yee andir mi fo ten refee xaye soom quoi refee xaye depuis yaate fi'a poussière bo xaye kon roga taxanga keke in ñaaƴa bo mbadid meke a jaaduwa pour te xewil ngar geno pour soutenir in gar geno aussi pour lay en réalité ten refu ye Grand Mbagnick o ndeɓanongo a refo ndeɓanongo nga andoona yee ka warelo damit yaam njuumange kam il fait mar keke mose jeg men kon a jeganga sens fop a ref wiin we fop mbaru ndam ten o tew o koor o maak o ndeɓ fop mbaru ɓek ten a ɓay den yaam o ndeɓanongo to o ndeɓ na refa o maak to ku xa andoona yee a tagate ndeɓandong a maakanga jiriñooxel kon goor fi rew maak fi deɓ fat fop a ndamta Grand Mbagnick a tagatin a ndamtin a mbeltin a ɗatale ten yaam o leng saɗeer ken taxu bo o weltalole a jego njiriñ to layame île de mar wañe mar loj mar sulu mar fafako den bogu yaay den bogu fap xaye bara Mbagnick o ndokor deno o ɓi deno o ndeɓ deno fat deno fop a mbakirluyo a ndamtin yaam a ndamtangan a koox den a ndamtu yaam nak a teɓak way na ciñum a njema ke te jema boya andoona yee xaye wiin we ndamtangan ten refu ye a jeganga réussite ni keke te fi'a xana teɓa ke ndefna ciñum a njega ɗat to a ɗomu ke te ɓeerna roga anda ye a damtange bo a jeg réussite we ndefna a lang ne de sonitna no Grand Mbagnick wiin we sonitka te nen kon o damtin
a jega o njiriñ wax dëgg fa yàlla ngidma we ngetna men fop gidma nuun aussi parce que nu njara ngidmel yaam ten refu ye kuna xewa nu ngar ngeno pour askan fe nanin kuna xewa o yalum artanga bo mete dayna nu nonu ɓatin doole katanalin njemino o ɓis bo adna fe fop a nga in a nanin xu andoona yee waaga damten à partir de moment faaga xan o waag o gar damten to ke na laye no kiin oxe ten wiin we nanooxaa gara a re'anga o kiin oxa andoona yee a nananan naka sidul noonu xaye wiin we ngenoke meeke a seede'an wiin we ngenoke meeke xaye a ndamtan wax dëgg fa yàlla i ngeɗa roog o yaal fe andoona yee ten jegu fop Grand Mbagnick xaye layama lay me miñanuma conseil a mais rawatina xaye layama lay me fata weta kiduma ɗeet askan fe ngenoxna men xaye wagiro laye Mamar Fafa ko som ngenoxu meke kon Île de Mar tout den ngenoxu meke xaye a ngar ngir sagum kon a jega ka waruna a jega toka maak mais mute doon ina o jafum ni ka andoona yee paaxo a warana war o tripler xaye mais ku andoona yee caaxaan o te re'u teen wala ka waruna yaqan a fada xaye pour te moytooxin yaam nak keke refe hasard to wiin we nange laye yasam xon wiin we ka ndamtam o damta xooxof kon xaye me layane ku te waagna fata fi'in ku te fi'eena ni paax fata ɓaatin ku andoona yee aussi a fogani ke andoona yee ka yaqanan te moytooxin yaam it wiin we a njega o xooytanga den njaaɓiidong bes o fofadanga den ndamtom ndaa it a jega ka andoona yee ten na ci'a den courage aussi à part bes fe de nga am me de mbaromanga a ande aussi we fi'a kemtalaay katanof donc deno de ngara mbok fo doole a ngara ndamtom a ɓaatom doole ndaa anda ye a jega o kiin oxe na damtam a jega ma te ga'am ka ci'an te décourager to kana décourager na oxe na damtam o kiin nu refna warano moyto kon Grand Mbagnick a jega a toka maak a toka la andoona yee xaye jare saw kiin a layano ten ten na wet ka kidum a ɗeet mboolo fe a ɗeet we ngetna men a ɗeet ke wiin we ndaññeyaamo ten a ɗeet ke wiin we a perte na temps xaye yaamo ten kon te saɗakino a ɓaat entraînement ke a ñootnoox to a ɓaat wax deg digante'um fi wiin we o kiin o waanin simnin waajee kiin dara yaam o kiin o waanangan simnin o genooxange lay fo ten sax te ande o daaw fodu neen ndaa waan o kiin foño simin to andiro we mbugooma fo ye mbañooma doya doy waar kam Île de Mar xaye oxa waratna waago contra Grand Mbagnick refe meen xu andoona yee a fesora fo ten na andoona yee refe ɗat rek no ten garant yo kon ten fata a ɓaato reculer a ɓaato supto ñaaƴonole ten a ɓaato saɗakino a nannooxa wiin we a ɗeeta wiin we a geenoox a ande o ndeɓanongo to ñake dara roga anda ye Grand Mbagnick yaam layan me a wara waago ref champion refe xaye kon keke a lalane a wara waago ref champion kon fata geenoox a keena no kiin oxa bugna ref champion adna fopan a yoon a ndamtin a mbodna ci ñum a puusin te fat we ta jofa ken rek i ngeɗa to kaaga ten refu ke conscient xaye vraiment ke conseil ka nuun ten refu ye d'abord xeɗana nuun menu tolloorna xaye a jega ma nuun doon na angi nuun yasam roog a fadna nuun ma mais layame ya keke nu mbi'a a refa ref ka andoona yee roog soom na rabid kana nuun parce que i tolloor ma andoona yee ke ɓeerna meen na cosaan amo ke ɓeerna meen na carrière amo yaam meke a jega champion fa genena meen ten layan Mame Ndour xaye waagatiro moof bo kiin a cooɗom vraiment vidéo ka laloma carrière fe ten kon xaye i toloranga me kay nu ngeno a kena mosu ngeno a kena wargal ngeno ko kiina fina nu njeg manu ɓeka nuun a ndonin ma bo te ref ka andoona yee a tanatum sax xana ngara njaso fo ten wax deg fa yàlla wiin we njege ndabid nuun i ngaƴa nuun fa roog a rabda nuun to ngeɗana nuun vraiment me nu ndoon na kid nuun bugo mbad ma roog a fadna nuun mana vraiment merci beaucoup jërëjëf wallahi wallahi no ke ñina ɓuta de yaam ne wiin we ngenotana in quoi fo besom maak faye ngeɗa roog a yaala ci'a in ten ndam bes na quoi i content na tigi neke billahi wallahi i njege ndabid ten a fulla fa fayda rek parce que a ɗeetanga ne wiin we ngenotina neke rek parce que i ndetanga mana anda ye fulla fa fayda rek yoqatu fop a faga fag
ino i mbaja normalement xay nete warte na fop i mbaca naga parce que o ga anga we ngenona meke xaye rek o ande a waje normalement quoi mais i ndigwo saison 2021-2022 on lancé ka adversaire bi ande nu way ñom nak gani saison 2021-2022 manu message o lancé ka adversaire bi ah parce que ga ame fi na mek way en plein état ah moƴo gorgorlu o rek billahi wallahi kaga rek wara xam neke mais i ndefena jaajëf waay mbokku Mar Fafako ñu ngi nuyu nag ñi fi teew yëpp muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw tey yaakaar naa c'est une première dans l'histoire des îles ñu am mbër muy Grand Mbagnick ñëpp xam nañ ne mar yi ku leen xam-xam ne lamb cosaan la fii mu nekk xale bërë fi mbapat yóbbu fi ay nag def fi ay jaloore yu mag a mag a mag àdduna di dox ba mu dem arène di fa defaat ay jaloore ma nekk maire ci commune bi yàlla teg ma fi ci 2009 ba léegi man population bi ñoo ma fi teg ma gëm ne fi ma nekk nit a fa nekkoon ala kulli àllin keneen dina fa mos a nekk waa Mar Fafako ak waa Mar Lodj ak waa Mar Sulu yëpp nekk ñu baax tey Mbagnick ñëw fii mu doon def programme bi fële à Dakar mu ne damay ñëw def ci open press bi fii à Mar Fafako fii nga xamante ne fii laa juddoo fii laa cosaanoo su ko defee la ñuy seetaan Ndakaaru ñu seetaan ko fii Mar kon Mbagnick yal na la yàlla fay yal na la yàlla taxawu wax naa la sànq fii bi ngeen ma interroger ma ne leen Mbagnick lamb def koo dond du lu muy foraatu te incha allah bu jàmm rek di am bu ko yàlla jàppalee ñu jàppale ko Mbagnick peut être le roi des arènes loolu gëm nañ ko ñu ngi koy dund ak moom te nee naa ko maa ngi sa ginnaaw maa ngi sa kanam loo joxoñ ma dagg parce que nag looloo tax ñu ne fii may sant presse bi di sant waa Mar Fafako yëpp di feddali sama coloré sama diggante ak yéen di leen di naan Mbagnick mii jàppale leen ko parce que jàppale Mbagnick moo jàppale sa bopp mbëri séeréer yi fi ñëw yëpp ñi jóge Palmarin ñi jóge Dionewar nekk jóge Mar Sulu jóge Mar Lodj ñëw jàppale si Mbagnick nañ def noonu ñu ñëpp ñu yëkkatandoo doorandoo Mbagnick lem de 10 dinaa leen jox ay bis ñu yóbbu leen incha allah ngeen dem bëre ji parce que yàlla def na ay bis ñu ngi fi te bis yi indiwuma ko pour man dama ko indi pour bégal askan bi dinaa leen jox ay ñetti bis ngeen dugg ci dem arène incha allah toj arène ba Mbagnick am victoire ñu ñëw fii def caravane la paix totale dans les îles parce que Mbagnick loolu la yéene nit ñi Mbagnick bul tiit dara bul ragal dara parce que fii jàmm moo fi nekk jàmm moo fi sax yal na jàmm sax ci îles yi yal na jàmm sax fépp foo xamante ne moo nekk Sénégal en tout cas maa ngi sant presse bi parce que yéen itam gàcce ngalaama bi ngeen jógee Dakar ñëw fii munoon ngeen ne non Mbagnick nañ yem Dakar mais mu wax leen ko ngeen mobiliser wu xam ngeen presse ak Ndakaaru ni mu soree ñëw fii dugg gaal wàcc yéeg saret wàcc loolu yëpp vraiment ci seen cofal la ak seen liggéey yal na seen liggéey bi aussi jëm ci kanam maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di naan Mbagnick bul tiit dara nawoon fawoon bul tiit dara maa ngi sa ginnaaw te bu soobee yàlla waa Mar Fafako ak waa Mar Lodj ak waa Mar Sulu duñ la seetaan dinañ la jàppale di nga xam ne am nga ñu la war a jàppale parce que fii nag daraa ngi fi c'est pas pour rien ñuy naan mar dakan tamaree fel loolu bakk bu am solo la yéen xamu leen waaye képp ku yeewoo mar ñu ne mar dakan mu ne mar fan nga koy jaar kon fii
am na cosaan fii am na lu ñu gëm kon Mbagnick fi nga jàpp foofu la maa ngi leen di ñaanal yéen écurie bi ak fans club Mbagnick jàppale leen Mbagnick jàppale mbër yi fi ne ndax ay roi du fi jóge parce que nag loolu mooy suñu yoon la culture étant une compétence décentralisée ñu dénk ñu ko kon lamb ci suñu compétence la bokk moo tax ñuy jàppale Mbagnick mu nekk xale bu yaru xale bu neex a jàppale xale bu gëm boppam yal na yàlla yal na yàlla jàppale yal na yàlla taxawu maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm wasalaam merci beaucoup. jërëjëf. di nuyu waa mbokk Marfakho fépp di leen siyaar di leen bége di wax ni ku ne xam nañu lu ñu fi indi muy open press ki nga xamante ni mooy Grand Mbagnick war a bëre le 10 octobre fële ca arène nationale dox ci diggante ak Eumeu Sène Junior dégg ngeen li nga xamante ni moom la monsieur le maire Karim Sène wax ci mbërëm lii la ñuy xaar ci monsieur le maire sa mbër am bis bu rëy nga jàppale ko taxawu ko ñaanal ko li nga xamante ni mooy ndam tey boo ñëwee Grand Mbagnick gis monsieur le maire ñëw sa dëkk gis waa Marfakho bépp génn jàppale la soutenir la ban yëg-yëg nga ci am pël bu rafet. waa bisimilah asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadbou di nuyu suñu sëriñ Cheikh Aya uldu Cheikh Talibouya uldu Cheikh na Cheikh Sadbou di nuyu sama sëriñ sama wasila Cheikh Sidi Khayri uldu Cheikh bu naan doomu Cheikh Talibouya di ko jox wàccuwaayam bu baax di nuyu mbokku tarixa yi nekk yëpp di nuyu xalif général des Mourides sëñ Muntaxa maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di nuyu xalifa Tidiane yi Laayeen yi Ñaseen yi maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp di gën a sàkku si ñoom ñaan waa di nuyu waa Marfakho ñëpp di nuyu waa Île du Saloum du moins waa Marloj Marsulu waa arrondissement Fimela xam nga waa Gandoul ba Dionewar ba Niodior bàyyuma kenn dañuy sonn samay combat parce que lii dafa neex am sa bés ñëpp taxaw la waa Dionewar a ngi fi waa Niodior waa Moundé waa Thialane waa Marsulu Marloj ñëpp teew comme dañ ma sas kon bu soobee yàlla man dinaa leen defal lu ñu bëgg incha allah te xam nañ ma bu baax xam nañ lu ma mérité te xam nañ lu ma mën man maa leen wax ne j'attaque je cogne et je gagne man am bu ñu am dara lu ñuy ragal si man comprendre comme li ma leen waxoon rek prib dib bi rek ma teel leen a libéré gis ngeen bi ngeen ñëwee yoon bi nu mu soree nu mu méttee dugg ngeen oto dugg gaal dugg saret kon waruma leen teg gàcce te incha allah dinaa leen jox ndam bu sedd guy si barke Cheikh na Cheikh Sadbou. monsieur le maire sa diggante ak monsieur le maire dégg nga li nga xamante ni moom la jot a wax ci bis ba dina la may 3 bis mu mel ni kon gën na laa yombal dem gi ak dikk. non lii du lu bees si man sama pap la jegee moo ko sama pap ñoo ko dund démb ak maman Faat Coro xaw ma seen fay ak maire Khady Diouf ndem si yàlla ñooñu dañ ma bëggoon bi may doole député di làmb di jógte kii dañ daan tase mu may defal ay teraanga boobu xaw ma sax dinaa taxaw fii nekk di bëre arène kon lii bu ko defee comme tàmm naa ko si moom te xam naa ne yéene na ma la ëpp lii kon lii dama koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi
si barke Cheikh na Cheikh Saad bu ñu bokk ndax sama sëriñ moo ko seexal Cheikh Sidi Xayri du Cheikh bu naan doomu Cheikh Talibou ya ndax ñoo ko bokk voilà. tey gis nañ ni combat bi avorté na ñaari yoon bis buñ ko jàppee rek mu yàqu ci diggante bi tey ñu jëm ci le 10 ngay waajal sa diggante ak Eumeu Sène Junior noo ko doon waajee ndax diggante bi nga xamante ni yaa ngi ko doon waaj mu ñëw fommaat nan nga koy waajee actuellement. non instant amatul waaj instant yi pare nañ waaj jàpp nañ combat bi mu fomm ñu jàppaat ko mu fomm ñu doo koo jàpp li ma waxoon rek mosuma see teeg victoire bi mu ngi sama loxo te incha allahu rabi dama leen koy andi waa Île du Saloum indi ko monsieur le maire ñu andi ko féete ko def caravane des îles du Saloum pour la paix dans les îles. Eumeu Sène nee na looy def bu yeboo nga def ko avant combat ba ndax boo ñëwee làmb ja lépp lu fa war a def moom moo koy def. Eumeu Sène Junior bu arbitre sifflé du ma xool si bët man maa la wax loolu bu arbitre sifflé ñëwu maa xool si bët bu arbitre sifflé arbitre dañ suñuy diggante ñëwu maa xool si biir bët. déggoo li ma la wax xanaa li ma ko waxoon prix dip loolu amul loolu ñii dañ fu ñu jógee dafa sori dañoo war a góob bi dekki gerte bi kon awma droit loo xamante ne dinaa taxaw di leen solal foofu awma jotam teel a libéré gars yi rek prix dip bi rek ñu dem seen yoon incha allah. xool bu rafet. li may wax waaw tey waaw